إن الحمد لله تعالى نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk jullit yi soppeek am di jàmm yi yéen ñi nga xamante ne yéenay faral di suivre li nga xamante ne mooy télévision bu mag bii di Ndam TV di télé de la victoire wa tabarakallahu tey nag ñu ngi ànd ak yéen ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci shahru ramadan al mubarak daanaka ñu ngi toll ci jeexital yi waaw incha allahu taala di ñaan yàlla subhanahu wa taala li ñuy jot a jaamu yàlla nangul ñu ko wa tabarakallahu mu mel ni rek ñu ngi ci fukki fan yi nga xamante ne moo mujj ci weeru koor wa tabarakallahu yi nga xamante ne mooy njég mooy itqun minan naar mooy goreel ci safara yàlla na yàlla goreel ñu nañ bokk ci ñi ñuy goreel fa tabarakallahu mbokk yi Abdullah ibnu Abbas bokk na ci ndénkaane yi nga xamante ne dénkaane woon na ko mu waxoon ne ko an yakuna naasixan lil muslimina daa iman na nga nekk koo xamante ne da ngay amal julliti njariñ gis nga nit njariñ lañ koy doyee waaye nekk ci dëkk yow sax amaloo sa bopp njariñ loolu baaxul nit da ngay fexe amal njariñ sa bopp amal njariñ sa waa kër amal njariñ sa famille waaye amal njariñ fa tabaarakallahu li nga xamante ne mooy société bi waaye amal njariñ li nga xamante ne mooy jullit yi waaye moo tax mu ne ko an yakunu naasihan lil muslimina na nga nekk koo xamante ne da ngay amal njariñ jullit yi waaye ñàkk njariñ dara munoo jariñ kenn nit koo gis tey jii nga war ko mën a laa e biir gis nga nit kàddu defar na nit waaye kàddu yàq na nit waaw te léeg-léeg nga yedd nit wax ko dara fa tabaarakallaahu mu jaare fa jub ba faw yonent bi nee na loolu moo gën fanaane naafila li an yahdi bika allahu rajulan waxidan xayru min addunia wa ma fiha bokk na ci ba tey mu ne ko an yakuna zahidan fi dunia raxiban fi l axira mu ne ko na nga dëddu àdduna waaye na nga xemmeem li nga xamante ne mooy alaxira waaw dëddu àdduna nag buñ ko waxee du caageenu sol ay yére xotteeku di lox tëdd fu bon déedéet dëddu àdduna ci xol la ci xol rek la ñuy dëddoo àdduna waaye ndax nitu yàlla ba waaye da ko fekk sa marché ba muy waxaale ab tisi bu cher kooku ñëw naan ko yow nga naan nitu yàlla nga di waxaale ay gesner naan doo yéen a gën a bëgg àdduna ñëpp mu ne ko jëmm ji moo nekk ci marché bi waaye xol ba ma nga ca yàlla loolu moo ci am solo gis nga jullit bu ne war nga fexe ba foo toll ngay def muraqaba ak sa boroom nga fexe di fuklu ak sa boroom sa xol di yëg yàlla loolu ci ëpp solo loolu mooy dëddu àdduna waaye du caageenu dëddu àdduna mooy waaw yow dangay metti di sol yu baaxul ku la xool sax nga jooy déedéet loolu dëddu àdduna daal mooy fexe ba sa xol bi yàlla doy ko wëlis àdduna bi waaw ndax am na ñoo xamante ne suba ba ngoon li ñuy daw amul lenn lu ci yàlla moom lenn dara lépp mbiru àdduna la loolu nag la ñuy bañ waaw loolu mooy tax mun na dem ba nga fàtte li nga xamante ne mooy alaaxira te almawtu yati batatan waaw dee dafay bette bari na ñi dee ñëpp ay projet lañ deewaale am na wenn waay wu xoromu fa tabaarakallaahu nee na ab sëriñ la nee naay sëriñ la mu fekk koo xamante ne dafa faatu ñu koy suul dégg naa Cees la xewe woon bi nemee ci rob ba sëriñam ñëw fa biñ koy rob mu ñëw mbokk yi yéen laay waxal dama bëggoon ngeen wax ma ban àjjana ngeen bëgg ma tàbbal ko fa kenn ci frère waa ji gaañu daana ko nga baal ñu kii bi muy dee ay projet la deewaale projet yu bare comme que yàlla may na la nga mën ko tàbbal àjjana léegi dekkalaat ko rek ñu dem mu eggale ay projet ba pare doo ko dee mu ne xew di ko xool ne ko loolu mënuma ko mu ne ko koor nga bàyyi kook boroomam kon nag mbokk yi incha allahu taala waxtu wi dab nanu
incha allah ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu sunu koor nangu seen koor. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.